dalal ak sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey ñu ngi suñu 3e épisode série Adobe Illustrator bu fekkee yaa ngi soog a dal chaîne bi wala ci vidéo bi te seetaanoo ko épisode 1 épisode 2 maa ngi lay invité à ce que nga dem seetaan ñaari épisode yooyu pour que mu gën a yomb ci yow mu gën a mën a comprendre vidéo yi. bul fàtte aussi abonné aimer partager di wax sa xalaat tamit ci commentaire yi fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. voilà gars yi léegi bu ñu ñëwee dañuy ubbi Illustrator ndax vidéo bi passé wax nañ ci li nga xamante ne si mooy contrôle yi ak quelques raccourcis yi nga xamante mooy ci outil tey dañ leen ñuy fas yéene taxaw ci raccourcis yi vous comprenez dañuy taxawee si raccourcis yi parce que raccourcis yi gars yi mooy tax bu ñuy dem di dem suñu travail day gën a gaaw te duñ am benn problème léegi tey raccourci bi mën nañ def jox mooy gis nga parfois bu nga yor machine xamoo ko lu bari ci Illustrator nga bës fenn rek sa kii yi dem outil yi nii dem te loo ci xam lu bari man damaa dal ndax parce que ba may soog a installé Illustrator xaw ma ko woon damaa dëgëroon fii rek bref léegi foo ko bëggoon masque war mu masque wu te mënoo koo indi da ngay def yomb la léegi dama leen activer li nga xam ne mooy clavier virtuel bi voilà léegi fii ñu bind tab gis nga ci kaw fi majuscule bouton vert majuscule mooy cliquer gis nga daal yëpp a dem amul dara lu dul plan de travail moo fi nekk boo ko bësaatee mu ñëw voilà fekkee comprendre na ko ni ñu masque ko dañuy ñëw fenêtre bu ñu ñëwee fenêtre barre d'outils def avancé mu ñëw waaye fii boo seetloo fii ni à gauche à droite boog calque yi ñëwul léegi ñu def fenêtre calque cliquer calque voilà ñëw na ñu dongale mais booy xool bi moo gën a simple bi boo see fii gis nga yëppay ñëw même kii bii day ñëwaat contrôle bi boo defee ni moom léppay demandoo li muy demandoo noonu lay ñëwee mooy boo xool moo gën a simple moo tax mu la raccourci moo gën a simple que nga nekk ci clavier ci plan de travail wala ci outil di activer benn par benn bu fekkee fenêtre nga ko jàll da ngay dem par outil activer avancé bii doo ngay ñëw après wu calque pour mën a activer calque bi bu fekkee clavier mu utiliser boo bësee tab yëpp dem moo tax boo bësaatee tab yëpp ñëwaat loolu dong la moo gën a simple quoi. moo tax tey dañuy desandi ko ci li nga xamante ne mooy raccourci gis nga lii mooy couleur rek yooyu noonu boo ko bëggoon activer da nga ñëw fenêtre couleur gis nga activé wu na voilà moo nekkaat nii rek en même temps moo nekkaat nii wala c'est pas la peine nga koy activer fii contour daa contour la may sélectionné te contour moo nekkaat nii voilà léegi dañ koy masqué. voilà léegi dañuy ñëw fii suñu benn animation bi nga xam ne mooy sawane bi mais gars yi bu leen fàtte di abonné nag te leen abonné waaw ñu may doole bu baax a baax léegi image bi nga xam ne moom lañ animé ñu bëgg a jël image bi photo bi te li muy def fu ma copier ko boo defee clic droit yeneen kii la lay indi dispositif yooyu noonu yëpp après dinañ si ñëw en détail léegi da ngay ñëw fii ñu bind édition def copier voilà xam ne ñu jógee fii exemple nga sélectionné ko ni sélectionné image bi jógee fii édition waa ci copier loolu en temps boobu parfois da lay soof lu gën a yomb ngay bës fii rek bës na contrôle C copier na ko de instant copier na ko contrôle C léegi copier na ko léegi ñu def édition mënuñu coller bi day tamit ñëwaat di défilé waat encore ci day xaw a yàgg da ngay ñëw rek def contrôle V jeex na c'est la même chose que nga ñëw fii sélectionné bés
wala raccourci moo gën a yomb. léegi mu fekkoon ni image bi dama ko bëgg a déplacer dina ko définitivement ci plan de travail lu may def contrôle X voilà ñu sélectionné ko dañ na contrôle X su ma ko bëgg ni indiwaat lu may def contrôle V gis nga ni dong la voilà noonu tamit la amee ci li nga xam ne mooy barre d'outils yi fii barre d'outils sax boo bës dalee indi raccourci sax gis nga boo ko si tegee ni si bi dalee indi mu la bindoon ni entre parenthèse outil sélection V nga ñëwaat outil sélection direct A yooyu dem outil baguette V outil baguette bokk Y voilà outil lasso tout ça dalee indi raccourci yëpp am na ay raccourci seen raccourci léegi man nu ma lay conseillé mooy que boo bëggee maîtriser raccourci da ngay def da ngay noter maanaam da nga bëgg ku maîtriser kii da nga ñëw ci kii bu nekk fenêtre bu nekk waaw comme ça bu ñëwee fichier nii voilà fichier léegi bu ñu bëggoon créer nouveau dañuy def contrôle N mu créer ñu nouveau yëpp nga dem nga noter ko boo ko noter nag da nga koy faral di def lu bari pour que ngay gën a mën a jàpp li nga xamante ni si mooy raccourci parce que raccourci gars yi dafa am njëriñ trop léegi xam naa fi nañu desat ak yéen dinañ jox di ci beneen vidéo si 4e épisode bi bu fekkee vidéo bi neex na la gars yi bul fàttee aimer partager commentaire lépp loo xam ne ba ngeen koo xam ci Photoshop Illustrator incha allah tamit par yëpp dinañ ci ñëw tamit ay leçons à part c'est-à-dire dañuy concentré ci li nga xam ne mooy Illustrator suñu vidéo yi di ñëw nag dinañ fas yéene defar ay affiches ay logo yëpp wan leen ko dinañ koy defaree en wolof kon nag restez connecté rek gars yi n'oubliez pas de vous abonner surtout loolu abonné leen bu baax pour que waaw ñu gën a mën a sawar di def ci vidéo yi dinañ jox di daje beneen vidéo jaa ngeen jëf. El del